أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk ji mbokk taal ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëñ Modou Assirou ñu dellu si waat ci seen étude bi ñuy tuddee ëttu xam-xam ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jaami maa farraqu ad-daymaani fi tasawuf mel ni ñu ñëw ci faneeru jotaay bi ak ñett te ñu ci faneeru jotaay bi ak ñeent sëriñ bi wax ne fal nan sarif ñu soppeeku lil aada bi jëm ci ay teggin xadin tasa yoo xam ne tasaaroo na ay dem ba tey ba mu bokk na ci loolee al ixtimaamu yitte wooga bi suwar ci saari alxuraan karim yi wa misluha misaalam ayatuha ak i aayam mu faddala ci ay ngëneel wa kullu sikkiri ak gépp fàttali jaami hen goo xam ne dajale na njëriñ dana faltaqila xelul la siyama rawat na nag yaa xillu in daaxal umur waxtu woo xamee ne dund gi xat na lool ak waxtu wi comme ne na fab taxil wa jannib na maayi dur nee yittewoo lépp lu baax te nga wat ne ko lépp loo xam ne ay lor la na wa suratul mulki ak suratul mulki bi kulli leeleen ci bépp guddi taq yi dana fekk alfata nit ki fii xabiñ ci mbugalu bàmmeel ku loxooli ak bépp tiitanki nee na jàng suratul mulki ci guddi gu ne dana musal nit ki ci mbugalu bàmmeel ak bépp tiitanki bokkul man képp koo xam ne asbata saxal na rakka tey ni ñaar rakka baax dañuy say gannaaw gee bi surate ni ci ñaari saar tey ni ñaar yi al mulki mooy suratu mulki wa sajjati ak suratu sajja fallaahu yàlla ala dana yëkkati yaxfiru te dana jéggal fii xadin ci ëllëg loo ñeel ko maa fa ala lépp loo xam ne jëfal nga ko képp koo xam ne saxal na guddi gu jot balaa gannaaw gee mu julli ñaar rakka jàng ci suratu mulki ak sajja yàlla dana ko jéggal te yëkkati ko nee na xataayaay ci bépp ñaawteef su ma yar foofu mu yëkkati loo ñeel ko darajatin ay darajaam ba baadu ginnaaw ba yëkkatu dana bind loo ñeel ko xasanaatan ay rafet bi kulli seen ci bépp bàkkaar xar janaa boo xamee ne defal na ko faansa mu làq minu moo ci ñoom ñaar almasaya ay may wala mun a ak xiwal wa suratul awaani wal ximraani nee na bàqaar ak al imran anil fata xujja nee na képp koy jàng mën naa nekk aw lay sa digganteeg nit ñi ak yàlla tux ni yaa nee na doy na sëkk wayen xaratum dem jàng nga suratu xawaani fil bayti ci kër xaw fa jinne ne ragal jinne wa seytaane ak seytaane nee na fal bayti koy kër ga laay duxulum du dugg ak seytaanu seytaane salaasu ayaami ñetti fan yaa ixwaan yéen mbokki nee na bàqar ak al imran képp ko jàng ci kër guddi ngir ragal jinne wala seytaane na kër gu koy seytaan du fa dugg ak jinne lu ba ñetti fan kullu man képp koo xam ne xa jamaa boole na leen fi leelatin ci guddi umaa ñu ñaar xiraatan mu jàng leen li ko yent fiyaa ngir mu jëriñu fay noonu tam yokkutu ba dina ko bindal arrahmaanu yàlla min xaanitil waraa ci mboolem xéwalub nit ñi falaa yoxaanu mu ne ma man xaraa képp koo xam ne jàng na rek imraana surt imraan yow mu juma bisub àjjuma sallat dana julli malaayikul ilaahi malaayika yàlla yi alxasaa ci ak toroxlu ali nekk ñu ànd yi ci moom min waxtu xiraa nee na ci waxtu jàng ga ilaa ma jeexee léegi ba ca guddi ga xalaa ma no xilaa ci leen toxal wa ayatu kursi yu ne ayatu kursi yu nag yaa xooy yéen mbokk yi tax di du day yemuk xatta robul xuraan nee na képp ku jàng génn ayatu kursi yi mel na ne alxuraan bu ñu ko xaajoon ñeent benn xaaj ba jàng ko wa kul man képp koo xam ne boo ay da kullu fardin gannaaw julli farde gu nekk yaqruha jàng na ko moom ayatu kursi yu dana fa jaa dana dikk bi xelil xardi ci gën gi aji nee na in lam yakun nekkut yam noa di dox diggante min doxalin ci tàbbili jannati lay aljana yàlla ja si waaye mawti lu mu faatu yesul dana képp koo xam ne gannaaw bu julli farata fa dana jàng ayatu kursi dara doxul diggante mag tabbi aljana lu dul mu faatu wayen xarata ndem jàng laaya tey ni yaa fata
xiibal awaane kafaataka fasbata nee na képp ku jàng ñaari aaya yi mujj ci ñaari aaya yi nga xam ne ñu mujj ci baqara képp ñaari aaya yi nga xam ne ñoo mujj ci baqara wala yi mujj ci baqara képp ku leen jàng te saxal leen di leen jàng dana mu mucc képp koo xam ne jàng na tamit suratu imran ci guddi ngir bëgg ngërëma yàlla nee na yàlla dana bind diiru guddi gépp ci aw yiw nee na wen xarata neem jàng nga suratu doxaan fii lay dañ ci guddi asbaxta da nga mujj saa xofraan di bal mu jéggal suratu doxaan képp koo jàng ci guddi da nga mujj di ko jéggal leen na te moom sabxoona alfin nee na yàlla dana wut juróom-ñaar fukki junni malaaka yastaxfiruuna ñu di la jébbalu lakka ñu di la jéggalu lakka ñeel la indal maliki ca buur bata mooy yàlla mu ne bu wax la mu xamal bi ànd na suratu rahman naka suratu rahman nag tuddan dañ koy woy alxurus ab seet saayil xuraan wattandikul alxuraan nee na ne ab seet ràññeekoo ci ab taar ak ci ay moroom noonu la suratu rahman ràññeekoo ci alxuraan ak rax son addit tàmbali ma addit yaa ko yow sama moom lil aaya ba ca aaya ja ruwa ya sulafan àndoon ndaxte moom ko alfin aaya daa mel ni nga jàng junni aaya wal kaafiruun ak kaafiruun nasru ndimbala rabbi sani borom mbir mi tastayidu day yem li rëbul quran ñeenteel xaaju alquran wala aadiyaati wa isa suslati tamit taadilu kullu nisfi fi musbati nee na xol al kaafiruuna day mel ni bur xaaju alquran ñeent benn xaaj bi la waaye wala aadiyaat ak isa suslati tamit day mel ni toll na ni saar wu ci ne boo ko jàngee mel na ni jàng nga xaaju alquran wa surut ixlaas nee na surut ixlaas nag tamit xul wala ahad yaqwaan yéen mbokk yi tax di day yemoo ay demate sulusul quran day mel ni képp ku jàng xul wala ahad ñetti yoon te mu sell mel na ni ku jàng ab kamir wayin takkun doonte daa nekk xaare jàng nga fii kulli yawmin ci bépp bis min ayaami ci bis yi raan ñeent fukki yoon mooy raan mooy 200 mooy ñeenti téeméer an ka ci yow muy sunu ba ne day mel ni lu effacé ay bàkkaar noonu bàkkaaru juróom fukki at illa du yoonul lu dul nag bor rabon borom xaramaxa sànnef na ko nee na wayn xarataxa ndem jàng nag la da salaatin ca julli ga waxeet yaa ay yeneen yu dul moom min kulli ma aw xaatin ci bépp waxtu nee na su fekkee da ngaa jàng ca waxtu julli ga ak leneen lu bokkut ak moom ci bépp waxtu kàttan ba dana bind rab ko sa borom lakk ñeen ko baraatan nga set wicc mi la naariñ ci sawara faltuk siril nee na bëril alxiraata jàng fii de dafa wax ne ixlaas ku ko jàng ñetti yoon te mu sell mel na nga ku jàng ab kaamir donte jàng nga sax chaque jour la ci ay bis da ngay mel ni ku jàng ñeenti téeméeri xul wala ahad te nee na benn xul wala ahad bu ci nekk dana dindi bakkaaru ñeent fukki at ba mu des bor ndax bor mu dañ koo diisal lool nee na képp ku ko jàng ci waxtu julli tamit moom xul wala ahad ak leneen lu dul moom ci beneen waxtu nee na yàlla ci boppam dana la bind nga mucc ci sawara ba faw kon nee na bëri leen lu ngeen di jàng xul wala ahad nee na fukkul moon képp koo xam ne xanaa jàng na isna asara fukk ak ñaar bu ayda sub yi gannaaw jullik suba fakkaana ma xara day mel ni koo xam ne jàng na kullu xuraan yi alxuraan jëpp arbaan ñeent wa kaanaata nekk na afdalu ahlu ardi di bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën ci kaw suuf yemal xanaa bisu tiis ba képp ku jàng fukki yoon ak ñaar gannaaw julli suba xul ahad day mel ni jàng nga ñeenti yoon alxuraan kaamil bépp te bu doon xool ñi gën ci kaw suuf ci nga bokk mu ne su ma laataani baax daa nag gannaaw ba filmu sof yi ci kaamil ba afdaluma gën gi la nga xam ne istaxastu faxta fii wala sa déet na fi tawrit ci tawrit wal injil ak injil misluma kem ñoom ñaar wala bi sa tansil nee na saaru mel ni xul wala ahad nekku ci tawrit nekku ci injil nekku ci feneen ci misaal nee na wayn xarate ndem jàng nga tey ni ñaari sab an juróom-ñaar bi ummi ci fatiya wal ixlaas ak xul wala ahad tilka safa bu nga juróom-ñaar
baax da salaatu jumati gannaaw jullit àjjuma ga xabla kalaam njëkk ngay wax saa neeri julee ke njëkk nga yëkkati say tànk ansaka dal na musal asalaama jàmm dana gannaaw boo salmalee jullit àjjuma nga jàng juróom-ñaari faatiye juróom-ñaari wala ahad juróom-ñaari falax juróom-ñaari naasi dana yàlla dana musal ci lépp loo xam ne lor la incha allah min kulli sooyin ci bépp ñaawte boo xam ne yettaq yi mën ngaa dajeeg moom almaru nit ki ilaa jumat uxra ba ci àjjuma ci des bitti faaxi ci dëppoo noo xilaa toxalef ko xilaatu këx fi ne na jàng sootu këx fi nag bi yow mi jumate ci bisu àjjuma ajalu ma dëggalu la nga xam ne bii ci moom altama sa jàpp na alman fa njariñ wa in biyaa ndem moom xarata jàng ko te mooy suuratu këx fi li rax ba ngir xemmeem wut yaa dana leeral bay na ko sa diggante wa baynal kaaba ak diggante sa diggante kaaba ka tuuni bi dana leeral tamit adam ba tey bay na juma tey diggante ñaari àjjuma yi xat xuri at jàng nga ko fiyaa ci moom bi xëy may nañ ci lu ay nar dana képp ku jàng suuratu këx fi dana leeral sa diggante kaaba ga waaye àjjuma ji nga ko jàng ba àjjuma ji di dellu si dana ko leeral te bépp gàllankoor wala bépp ñaawteef dana ko dindi waxaari ko képp ko xam ne jàng na yaasin yox farloo danañ ko jéggal jamia ma lay lépp loo xam ne defoon na ko nee na faxbal jublul ku loxaa léppam nee na yaasin képp ku ko jàng yàlla jéggal la lépp loo xam ne defoon nga ko waaye suma adamta dem sax nga yaa am yi mi xiraatu kursi yu jàng ayatu kursi yu li lansi mi ngir jëmi aji màgg ci wa suratu doxaan ak suratu doxaan al fi mastuuri ca mbind ma wala ci kamir ba wa awlul xaafir ak njëlbeenu xaafir lil masiri ca ba ca masiri ka kon mën nañoo yem foofu ci njariñ ak yitte yi nga xam ne nekk na ci saari alxuraan ak aaya yi ak jàng li mën a juróon ci àdduna ak alaxira kon nañ yem ci suratu yaasin ak suratu doxaani ak jàng ayatu kursi bu doon yoo xam ne jàng li ci nekk ci ay njariñ moom kenn mënu ko lim kon ci kàddu gi si Modou Lo Assirou la woon ci seen YouTube bi ñuy wax Ëttu Xam-Xam ci fanweeru jotaay bi ak ñeent ñuy wax ne Assirou ma al abrari xiina Assirou wasannan hida anni hunaka Assirou yara husara li seetini wal wa inni li rabian si jàll Assirou ila sil barri wal bahri abidan wala sul fa jaaw da Assirou xalaman bi xajana minhu mun senan sarata qiisu aysu Assirou waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh